Académie de Vision waxtu may addo ngeen di tewlu mo jot fi ngeen nek ak liko weur jekal len toga yi firi nopi yi ñu tax tak écouteur ma fasiyene len wolbeutil xibaar yi li ci gëna fess bokku na ci douane bi tek loxo ay balu fetalu guerre lu tollu ci ñogu 3 milliards lolo waral police yi ak gendarme yi di fetu ndax nenañ luñu jotone yor tire nañ ko ci manifestation mars yi wessu leneen li ñu tire ko ci mouvement frappe france dégage ak yana mar lu ci dess ñu seddel ko étudiant yi motax ñu bari ay journée noire wa keur docteur di ñu xamal ni ñu jëlon ñaari ñak rek ño nekk di fièvre jamono ji ba tax ñuy saraxu askan wi ngir ñu ñew tanté wat chance ngir jël sen ñettelu dose lu ko may vacciner na yaq sen loxo ndax dañ leen ko may astaghfirullah dañ ko jënd étudiant yu nekké ci daara bu kawé bu ñu duppé doomu sam kat bi di garçon berger nekk fofu sandar tek nañ ci suuf grève xifal bu ñu nekké won lolo metti sen jitt nak bamuy sakku ci ndongo yoy ñu delwat ci xifal bi ndax dina tax ba duñu tala talipena bari talek sani xeer ñu nekkon ci keuru tonikatu mbalit bi di sias ak ama senegal lekkolo keuru dembek dik bi di dem sial sotrak ñu tambalé xifal ndax nenañ milliardu len nguri wessu amel lañ bëgg ñi fi nekk fay len ko bañ laajé président nak ndax fasiyene len len ko fay nena du ci wax waw du ci wax deet ndax fokk ñu dem ba 2024 suko ñoñu votalé muy soga xalaat ginaaw ba njitu rewmi tambalé waté am doolé ndax inauguration yu muy nappé nit yi lolo nakari ousmane sage ba tax mu digal wa sigui tior ñu wut sen xaalisu bop suko défé rewmi sobu ci bekor ndax dootu ñu jot ci mad mango yoxos ndir ak diwtir Seri Tiagabi di infidèle di waja tambali ñettelu saison wam tax ba sétane kat yi di sakku ci sen ramu bayiko mu daw ci télé yi ndax connexion dafa cher lu ko may mu téré yit film dëmm bi di choix rapper bi di kexeut jaawale Virginie ak Vierge ba tax mu tak kenn ci ñom bañu fanané sen guddigu ñëk nak rapper bi ndigulu ciang la ci jëlé campagne électorale bi di jeex aljuma askan wi di sakku ci agresseur yi top candidat yi ñu profito ci samedi bi sangu ba sét lata ñuy ñëw gungé ci sen mbeur dimanche ngir ñu ñëw voter ci ñu wax ci walu tagat yaram ak gaay de football yi di wéy di fo Aliou Cissé di gën di bekk rawati na sen machine nul bi ñu am sen digg ak malawi nga xamni ndam demul ndam dikul ndax kenn dugalul bit ba Abdoulaye Ladié doyé jaw nak lum ko xamal moy mu ngi féliciter gaayde yi ndax ay joueur yu fébar ñoo doon football mor rey gat borom suqi sani xaliss jami di for yor ciogu ci télé yi dajalé na mbeur yu amé diabète asthme hypertension syphilis pays jangoray kadior new carton ak prostate yobul len amérique jox len jogu garab organiser len MMA pour ñu rayenté sen biir li mo fi gënon na fess ñu leen di wax ni ngeen tekki écouteur yi abonné aimer commenter partager ñu leen di dig dajé ci yeneeni wëlbeuti xibaar jàngeen jëf